xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci structure yu prix produits pétroliers yu bees yi. Carburant bi nga xam ne daan nañ koy wàññi daal di yóbbu li nga xam ne moo di super carburant bi ci 920 francs CFA. gasoil bi ñu yóbbu ko ci 680 francs CFA essence ordinaire bi ñu yóbbu ko ci 665 francs CFA. essence pirogue bi nag yóbbu nañ ko ci 496 francs CFA pétrole lampan ñu yóbbu ko ci 410 francs CFA gaz butane bi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ngir togg 38 kilo bi na nga ko yóbbu ci 19000 francs CFA 12,5 kilo bi ñu yóbbu ko ci 6250 francs CFA 9 kilo bi ñu yóbbu ko ci 4287 6 kilogramme bi nag ñu ngi ko def 2885 gaz bi nga xam ne nag moo di 2,7 grammes ñu yóbbu ko ci 1304 francs loolu yi la ñu daal nag def démb ci ngoon gi bi 18h jotee ci la rentrée woon en vigueur état bu Sénégal la kon comme ni na ko waxee daan nay wàññi li nga xam ne moo di prix hydrocarbures yi mu nekk nag ab mesure boo xam ne coalition Diomaye Président ñoom ñi day ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax coalition Diomaye Président ñoom ñi daal daan nañuy wax nag satisfaction la ñu am ci annonce bi nga xam ne daan nañ koy def ci wàññi li nga xam ne nag moo di prix yu produits pétroliers yi nag daal loolu yi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël dogal bu ni mel waaye nag loolu yi nag daal ñu daal di koy def nag coalition présidentielle bii nag daal di wax ni mesure la boo xam ne nag bu am solo la waaye nag daal di wane ni kon ñi ngi déglu préoccupation yu sénégalais yi waaye nag daal ak sénégalais yi waaye rawatina ci période bi nga xam ne nag daal dund gi dafa xaw a cher lool te nag daal di metti waaye nag daal kon ñoom ñi ñuy xam ne nag daal loolu yi lu am solo la kon ñoom coalition bi nag ñu ngi félicité bu baax a baax son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir leadership bi nga xam ne nag daan na koy am waaye empathie bi nga xam ne daan na koy am ak responsabilité bi nga xam ni mi ngi koy jël ci gouvernement bi ngir nag ab efficacité bi ñu am ci application de cette ci décision bu am solo bi nga xam ne nag daal ñi ngi koy jël rawatina ñu koy jëmale ci population bi ci communiqué boobee nag daal ñoom coalition Diomaye Président nag ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo di les forces vives de la nation ñu accompagner dynamique de transformation sociale bi nga xam ne ci lañ jëm. Le commissariat d'arrondissement de Thiaroye daan nay procédé 5 décembre 2025 tegugul loxo ak nit ca jiit de Thiaroye kaw moom mi ñu ngi koy toppee nag tentative et poursuite pour ñu ngi koy toppee nag tentative de viol sur une mineure maanaam kon moom mi dafa bëggoon a sàkku ak gone goo xam ni ay atam ci fukk ak ñett rek la toll maanaam 13 ans moom mi tamit ñu fekk ko mu doon liggéey ci wàllum ndox maanaam daal doon jaay ndox moo xam ne nag ndox mu setul la kenn waru koo jëfandikoo waaye moom mi tamit amul autorisation ngir fabriquer boobu lépp ndox waaye tamit moom mii mu doon jaay kon yooyu lay sase loolu kon ñu koy toppee mise en danger de la vie d'autrui moo lii interpellation boobee rek mi ngi am ginnaaw ab plainte formulée par le grand frère de la victime selon les déclarations du plaignant maanaam kon moom mii grand frère ki mu bëggoon a àgg ci kawam moom wax laa di porter plainte mise en cause bi nag daal mu ngi sollicité la main de sa sœur mais celle-ci n'était pas consentant maanaam kon bi mu doon sàkku ngir nekk ak moom daal dafa daal di bañoon ci loolu yi nag daal ci la may ay recours à des subterfuges pour convaincre la mère d'accepter de présenter la mineure à ses parents résidant à Kaffrine ci loolu yi nag daal kon ci lañ waxee ni date bi nga xam ne mooy le 11 mois 2025 bi au 19h jotee ci la embarqué à bord d'un car en direction de Kaolack. Une fois arrivé, le suspect a proposé à la jeune fille de passer la nuit à l'hôtel sous prétexte d'aider sa sœur qui travaillait avec son enfant maanaam kon bi mu ànd ak moom ba dem ci Kaolack ci la ko waxee nañ fanaan ci benn hôtel loolu yi waxoon ko nag daal dafa bëgg a jàppale sœuram bi nga xam ni foofee lay liggéeyee ak doomam waaye ba ñu nekkee foofee nag daal sa sœur nekk fa woon benn yoon waaye tamit dafa xaar ba guddi ci guddi gi nag daal mu daal di koy agressé boobu la mineur waaye nag daal di jéem a sax àgg ci kawam waaye loolu yi nag mu daal di bañ ni du nangu ci loolee ginnaaw ba mu daal di koy mbécc waaye tamit daal di koy mart ci li nga xam ne moo di épaule gauche bi ci loolu yi nag daal mu xam le ni il était encore vierge mu daal di koy demande nag daal de prendre une douche et de se préparer pour rentrer. La sœur du plaignante La sœur du plaignant auditionné a confirmé les déclarations de son frère. Le 5 décembre 2025 bi 20h jotee loolu it ci la exploité ay renseignements opérationnels daal di localiser rek mise en cause bi mu daal di dëkk ci Djiddah Thiaroye Kaw élément yu brigade de recherche yu service yi nag daan nañ fay dem def ab descente ginnaaw ba ci lañ ko tegee loxo waaye ci investigation yooyu ñu doon maree nag fekk nañ ko moom mi mu doon yëngu ci wàllum ndox moo xam ne daf ko doon jaay te ndox moomee nag jaaralewu ko ci yoon benn yoon. activiste bii du Abdou Karim Gueye ñu koy wax Karim xurum xaq moom mi ak Red Black Masek Mbaye Matar Ba Babacar Ba ñoom ñi ñëpp nag daal daanañ leen di libéré ginnaaw bi ñu leen interpellé samedi 6 décembre ca Sandaga
groupe bi nag ñoom ñii dañoo nekkoon ci jamono boo xamee dañ doon distribuer ay flyers ngir nag di fàttali gouvernement bi engagement yu ñu jëloon ngir daal di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi waaye tamit di sàkku l'abrogation totale de la loi d'amnistie. L'Alliance pour la République APR moom mii di exiger libération bu Farba Ngom ak ñeneen personnalité yi nga xam ne nag dañ leen a jàppee otage politique. Parti bii nga xam ne ancien président Macky Sall moom moo taxawaloon ñu ngi dénoncé nag daal mise en résidence surveillée de Badara Gadiaga bi nga xam ni ba tey ma nga ca ndungu si fekk alxames yi la ñuy xam ndax day génn wala déet. ca communiqué bu ñu publié le jeudi 5 décembre le secrétariat exécutif national chef de l'APR moom mii nag daan day wax ni nag daan day jël acte ci décision bi nga xam ni yoon daan na koy jël le 4 décembre par la chambre d'accusation confirmé l'ordonnance de mise en résidence surveillée de monsieur Badara Gadiaga. L'APR nag daan day estimé que nag daal ñoom ñii daal di ko présenté comme ab citoyen et compatriote de grande qualité n'aurait jamais dû être dans les liens de la détention. Le parti nag daal ba tey moom mi nga xam ne daal ab victime la ci li nga xam ne pouvoir bi fi nekk jamono ji ñu ngi koy def waaye nag daal jamono ji dañoo nekkoon di violenter ay droit wam waaye nag daal loolu président Pastef Ousmane Sonko moom mooy def lu ni mel ci loolu yi kon Alliance pour la République ñi ngi sàkk kon nag daal ñu daal di bàyyi Badara Gadiaga ci lu amul benn condition waaye beneen otage politique nag bi ñuy sàkku ku ci mel ni Pape Malick Ndour Ismaïla Madior Fall Lat Diop Maodo Malick Mbaye Moustapha Diop Soufi Galadima ak Ndeye Sali Diop ci loolu APR nag mi ngi réclamé ñu daal di bàyyi honorable Farba Ngom mii nga xam ne jàpp na ni moom mii ab otage d'état la waaye nag jàpp na ni moom mii daal jamono ji kon mu nekk ca kaso ba bu ñu moytuwul wér gi yaramam mën naa gàllu góose ñoom ñii kon ñi ngi wax daal opinion nationale ak internationale bi nag daal nañ fàttali risque yi nga xam ne kon bu ñu moytuwul wér gi yaram ak Farba Ngom mën na faa jaare daal di gàllu góose wala kon donc mën naa mujj ci yeneen mbir yoo xam ne du doy waar lay doon bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne daan nañ ko jël ci matin au 4 décembre 2026 ab agression bu raar moo daal di amoon nag ca banque bu nekk ca place bu Mboro ñuy wax ñi daal ab délégué de quartier bu kër ma góor moom mii lañ daal di agressé foofee ñu daal di koy ay nit yoo xam nag daal ñoom ñi kër daal di féewloon ñoo armé woon ak ay jaase daal di def li ni mel ba day ci ab source boo xam daal dañ koy jëlee nag ci zone boobee ñuy wax nag daal victime bi moom mii dañ koo dóor jaasi ci fi nga xam ni moo di genou bi ak ci loxo bi malfaiteur bi nag daal jamono boobee ginnaaw ba dañoo jël téléphone portable am ginnaaw ba tamit ñu daal di daw kenn gisatu leen. dañu koy tëjeek xibaaru international ay militaire bennois ñoom ñii ñu daal di annoncé dimanche ci suba gi ci télévision publique ba daal di xam leen nag daal daal nañuy jël ay fonction Patrick Talon ba nga xam ni moom moo nekkoon président bu Bénin loolu yi nag daal ñu daal di xam leen ni élection yi sax mi ngi waroon am ci weeru avril atum 2026 loolu yi moom def na 10 ans fukki at ci nguur ga waaye nag moom mii di Patrick Talon di président ba nag daan nay affirmé ni la situation est sous contrôle wala ay jegeñaarem daan nañu xam le lu nu mel ndax xam leen nag daal ñoom ñii ak groupe lañ rek boo xam ni ca rajo wala ca chaîne nationale ba moom lañ dem nag daal koy accaparé waaye nag jotuñoo jot ci ki nga xam ni moo di président bi kon ñoom ñi nga xam ne nag daal kon la situation est sous contrôle kon ba tey ñi nga xam ne ni Patrick Talon mooy des kon di nekk président bu Bénin jërë ngeen